li nga xam ne moom la Tunkara def invité suñu baay boobu di magu Pastef laaj ko kooku wax bor yi fa Macky Sall bàyyi 18 000 milliards Tunkara ne ko 18 000 milliards yooyu ci la Macky Sall defar BRT bi ci la defar lii ba ñu naawal sax satellite ak terre beeg yooyu maanaam loolu nag manipulation lay doon te du jàll. Tunkara jamono yi ngay manipuler dañu doon wax naan mën nañoo tromper peuple bi yëpp ci jenn jamono wala tromper lenn ci peuple bi lenn ci askan wi ci jamono yëpp waaye nax askan wi yëpp ci jamono yëpp mënta nekk da ngaa périmé du noonu leen koy wax maanaam baaxatu fi ne nii boo doonoon garab it poson nga ndax garab gu la mën a fajit day mujj mën a nekk poson moo tax loolu nga wax mag bi dama bëgg a ñëw rek andil la ko ci wax yu mbir yu leer nañ Macky Sall nee naa leen moom li ñu Tunkara bëgg a wax mooy 18 000 milliards wax ñu bëgg ñu wax ne ñu loolu la defaree loolu mooy bor yu Tunkara Macky Sall li ko Sénégal yi nattal ak boo booree bor yëpp jege na 60 000 milliards te Abdoulaye Wade seul moo ki borom li ko askan wi nattal ci Sénégal 12 000 milliards la bu tegee tuuti la teg kon Macky Sall moom rek ci bor yi mu ci dolli bokkut ak yeneen yi mu jëlee fii ak fii ak fii yooyu rek mooy 18 000 milliards ëpp na sax buñ boolee Abdoulaye de bor yi mu def ak yooyu yëpp ci déggin wu gàtt. dama leen koy bennal sama yaay yi ak sama baay yi ngeen xam dafa am njiitu réew mu ñuy wax Senghor daa ñëw ci Sénégal 1960 ba 81 loolu ngeen mën koo àpp ci ñaar fukki at ak benn liñ ko njëkk a nattal fukki tam ñaret la ak juróom-ñeent lañ ko mujjee nattal mooy téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi tam ñaret mooy milliard maanaam 19 milliards lañ ko njëkk a nattal mooy 60 ba 80 bi muy dem jàpp 81 ñu ngi ko nattal 195 milliards yooyu yëpp boo boolee parce que am na maanaam mën naa jógee 19 dem 20 25 30 wala jékki-jékki dem 60 ba nangam waaye jàppaleen daal 20 ans yooyu 306 milliards képp lañ ko nattal yéen nag yéen ay xool liñ fi jotoon a def est-ce que 306 milliards mën na ko surtout ci jamono boobu parce que 306 milliards ci jamono boobu mën naa am moo gën 2000 milliards jamono ji wala 1000 milliards jamono ji. loolu di benn Abdou Diouf fab 81 atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn 81 jël liñ ko njëkk a nattal mi ngi toll ci 212 milliards maanaam ñaari téeméeri tam ñaret ak fukk ak ñaar biñ ko mujj nattal bi muy dem 2000 toll ci ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñeent boobu mi ngi nekk 600 milliards maanaam juróom benn téeméeri milliards yu xos tuuti loolu lañ ko nattal soo boolee diggante bi lépp mi ngi nekk 8200 milliards kon Abdoulaye Wade fab 2000 budget biñ ko nattal mooy 600 milliards yi teg lañ ko nattal soo ko boolee ba biñ koy mujj nattal 2700 jaar naka 2800 milliards soo boolee lépp yaa ngi am 12000 milliards kon loolu soo ko gisee ci Abdoulaye Wade Abdou Diouf ak yooyu ñoom ñëpp nag boo leen boole Abdoulaye Wade Abdou Diouf Senghor ci juróom fukki at ak ñaar ñu ngi leen nattal 22000 milliards maanaam 21000 milliards 900 matul sax 22000 milliards kii ñëw yokku galak gi ak kumbal gi taxi ak impôt yi moom ci boppam moom cundum liñ ko nattal jege na 60000 milliards moom kese léegi nag ndax bu ñu jëloon machine bi ndax li ñu Macky Sall defal ci réew mi yëpp mat na loolu moo tax tappale yi kii di def du jàll dama leen di delloo xam naa dinaa wax sëñ Talla mu illustré benn vidéo Idrissa Seck wala mu jox leen photo bi ay 2013 bu mu demee ci toolu sëñ Moussa Nawel yi mooy bi Macky Sall doon jooy tey di wax naan bor yi dafa ëpp te xam nga lan la Macky Sall doon jooy ci bor yi ëpp yi 2700 milliards yu teg lañ ko Abdoulaye bàyyil ci bor muy jooy
woolu Robert Bourgi fii di ko ñaan ne ko na dem waxal ko Sarkozy mu lebal ko nangami milliards loolu matul woon sax 300 milliards pour mu fàtte koy bor te liñ ko ba lim yore li Wade bàyyi woon ci bor matul woon 3000 milliards. ci noonu ngeen gis waa léegi Abdou Diouf moom Idriss Seck nee nañu ci jamono bi muy jooy Idriss Seck daa génn ne Macky Sall day fenn maanaam du dëgg dañuy kàcc nee na dañu ne fekkuñ ci kees gi dara mu ne loolu ay fen la. ñu ko mel ni dañ la ko naka mu ne bi Abdoulaye Wade di def passation de service mooy weccoo ay lenge man Idrissa Seck maa ko def ak Tanor Dieng teg ci ne Tanor Dieng moomu lenge yooyu liñ ci Abdoulaye Wade bàyyi ci xaalis argent disponible mooy 171 milliards boobu la Abdoulaye Wade doon wax nos soucis financiers sont finis gars yi jàpp ne non bi noonu entre ñoom libéraux bon mais la taxoon muy wax wala ñu mën cee déggee leneen mooy réew mi war naa mën a liggéey lu mu liggéey am lu mu liggéey kenn ku nekk ak dégg-dégg bi nga ci am. waaye Abdoulaye Wade lan la bàyyi woon budget matul 3000 milliards bàyyi lu toll noonu ci xaalis léegi nag ñu ñëw ci Macky Sall budget bu mujj bi ñaata la 7003 milliards léegi ñaata la bàyyil askan wi parce que fii dafa am solo waxal naa leen ko démb dinaa ko leeralaat dafa am fu IGF ci rapport bi fu mu bindoon ne 172 milliards la fi fekk comme argent disponible Cour des comptes ñëw ne ko juum nga man li ma gis mooy gis naa 278 milliards maanaam mu am diggante bi 104 milliards léegi kon nañ jël 278 milliards léegi Abdoulaye Wade moom bi muy bàyyi Macky Sall 3000 milliards mu bàyyee ko 498 milliards ci ko Abdou Diouf bàyyi woon 171 milliards l' argent disponible Abdoulaye Wade moom bi muy dem 498 milliards la bàyyil Macky Sall argent disponible te teewul da doon jooy. léegi ñun li ñu jox Abdoulaye Wade budget bi mujj budget Macky Sall bi mujj ñaarte na ko waaye ñun li ñu fi Abdoulaye Wade bàyyi lool li ñu fi bàyyi lool ñaarte na ñun li ñu Macky Sall ci xaalis bu disponible ñaarte na li Macky Sall bàyyi ci xaalis bu disponible loolu jaaxalu leen. kon Macky dafa ñàkk jom mi ngi mel ni rek nga yor ñaari soxna wala nga yoroon benn soxna daan ko jox dépense bu njëkk bi nga ko daan jox dépense ñaari junni moom mu lay delloo ñeenti téeméer wala yenn saa mu jox la delloo la juróom-benn téeméer nga takk beneen jabar ñëw jabar jooju di la boo ko joxee ñeenti junni moom mu delloo la ñaar téeméer wala téeméer nii la Macky def digganteem ak boobu te teewuloon mi ngi doon jooy. kon Tunkara war nga mën a xam ne. da ngay tappale te sa lii du jàll nga ne paa bi 4491 milliards ñii diggante bi 9 mois yi moom lañ fi leb te Macky Sall 18000 milliards foofu nga manipuler waate te fen yi du jàll. dafa am Macky Sall dafa leb bor yoo xam ne échéance bi dafa jot te bu jotee te Sénégal fayul dañuy dugg ci guuta te day am na ci yoo xam dañu ko nëbbul bi gars yi ñëwee gis loolu. dañoo fexe ba trouver ñu leen lebal xaalis ci taux bu gàtt mel ni Macky Sall leboon taux bu fort ba pare te échéance ba gàtt affaire yi gaaw a ñëw pour njatt ñi ñooñu gis ñu leen mën a jàppale lebal leen xaalis ci taux bu faible ba pare délai bi gën a yokk loolu la wolof di wax suul bu kii sullee ko bu kee Macky Sall dafa leboon kee mu diis dem bàyyee ñu bor bi ñu tonn ko war koo fay mu ñett ñu sulliwaat beneen bor moom sax la nit ñi di jaawale naan suul bukki sulli bukki déedéet kenn waxul bukki la ne maal ñun dañoo fekk keneen daal di suule ko bukkee maanaam sulli bukki mu woye falal ñu ko ñu suule ko bu kee kële Macky Sall yore loon bor lii la ñu def loolu mi ngi nekk 3000 milliards yi boo ko ci génnee kon manipulation bi du jàll Tunkara loolu xam naa dinañ wax démb nag dafa am léegi voilà dafa am lu ma waxoon muy centre de maintenance bi nga xam ne Macky Sall dafa leb xaalis lépp loo AIBD
125 milliards na ko matu newaat ko dolliwaat ma 200 milliards nga boole ñaari muy 325 milliards mu ne daf koy def ci centre boobu centre de maintenance formation de maintenance maanaam ci wàllu aéroport comme avion yi comme ni ngeen gisee Dakar Nav nii mu nekkee incontournable ci Afrique de l'Ouest ñu profité maanaam ay waay jàmmi waay ci xeexu Côte d'Ivoire bi fa la ñoom ñoo amoon dog bu mag ak yooyu ba ci Mauritanie sax léegi mi ngi am dog bu ndaw mais Sénégal am dog bu mag ci Dakar Nav bii mu nekkoon Dakar Marine loolu di liggéey bu am solo bu ñuy def boo xam ne négociation yi sax mi ngi ci pour parce que délai bi jot na ñu ngi ñaan kilifa yi ñu gaawal ko xam naa ci weer wi soit bu fa portugais yi nekkaatul maa ngi dégg ne coréens yi ñu ngi ci ak yu demee noonu mais Dakar Nav bi ni mu nekkee benn société buy defar bateau yi nekk fii noonu la ñu bëgg a def tamit boo xam ne ci avion yeeg wala yenn maintenance yi ak yooyu danañ fi ñëw nga xam ne da ngay mën a gën a am avion yu mag loolu la Macky Sall wax mais ne 325 milliards la ciy def waaye mboolem xewamaay gi mu woowoon nit ñi yëpp di wax 70 milliards la ci def xaalis ba ca des kenn gisu ko loolu mi ngi ci rapport bi dama ko doon wax rek comme dafa am góor goo xam ne daf ma dégg démb woo suñ benn mbokk journaliste ne ko Saa Wolof dama bëgg li nga xam ne moom la doon wax sama wetu kër la ma yónnee ko travaux yi dinaa ko jox kay mu illustré ko. gis nga centre formation bi Saa Wolof di wax ngir yàlla yónnee ma numéro Saa Wolof wala nga jox ko sama numéro. centre formation bi mu ngi sama buntu kër ma dem vidéo ko yónnee ko ci centre bi nga xam ne nee na def nañ ci 70 milliards su ma juumul ma won ko fi sànc bi taxaw fi sànc bi toll bi ñu koy immigré la fa nekkoon ci ay mbooloo ci ñu jóge bitim réew ak fi sànc bi taxaw ku la wax ne def nañ ci 500 000 francs doo ko gëm wala 1 million wala 2 millions na ma woo ma vidéo ko yónnee ko sànce bi fu mu taxaw fu mu toll man gëwuma woon waaye yàggoon nañ ma wax ne mooy centre formation bi keroog ma gis délégation bi fi Macky Sall jaar sama buntu kër di dem ci ndax centre boobu boo fay dem sama buntu kër ngay jaar ngir yàlla rek ma wan Saa Wolof ma vidéo ko yónnee ko moom mu continuer investigation maa ngi lay nuyu jërëjëf. ngeen xam ne lii mooy li ma leen di wax ñun luñ leen wax dañ ciy mën a teg baaraam incha allah